ziar ak bege war ma la joxe ci contane ko ci numéro mi tiré comme niñ koy défé sa su né rek sar TV top ño xamné dañuy top lamb ki nek ko xamné nitu lamb la mais tay dañu bëgga dem ci mom ci walu jaar jaar ci digënté mo ak combat tafatine passé ak ciowu lamb num ko gisé jamono yi waye bala yu def dara dañ koy baye mu nuyu baye mo nuyu nañ ma lay ziaré cheikh sar borom sar TV ma lay fay no di lay bëgg di lay doxo waji waye wa bala ñu xul ci émission bi rek ñu jaalé ñi nga xamné ñoy ñu wambu nga xamné gis ñepp gis nañ ci bi dal seen kaw fan yi miti na lool waye li may conseil xalé yi moy geej ji nañ ko baye jamono bi ñu nekk ni nañ mu geej ji ba ci kanam ndax mbir mu miti na lool ñepp ngi joy kon nek ndaw yi nga xamné ñoo wara yor rew mi elek ñu ngi leen di ñaan rek ngeen baye ba ci kanam wala ngeen xol ba xam rew mi ban solution lay dem té tamit ñi nga xamné ñoo yor visa yi diko may ñoo mbalal ko xalé yi ndax xalé yi son nañ lool te gisat ñu dara luul dem comme dem rek lañu gis nak ñu bari ñaan nañ visa bo son mënu ñoo am te gis na fi ay champion d'Afrique yo xamne dañu yor ay médaille depuis daaw ñu ngi jabanté pour mëna voyage mënu ñoo dem bobu lég kon nak yombal leen visa yi ndax xalé yi mëna bay geej gi mais pap mod jamono bi ciow geej gi noko gisé bala ñu xoss ci émission bi ciow geej gi metti na nak mais ndaw yi nañ tok xaar muñ ta xamne lu mësa nakari dana mësa neex so yoru lepp lu mitit jall na nañu ñaan ñu fi nekk ñu réussir pour réussir ñun ñu réussir kon nak nañu ñaan suñu président ak Ousmane Sonko premier ministre ñu fexé xol réew ñu ñëpp ñu gisé seen bop bu manam xalé yi bari bari mëna tok liggéey te bayyi geej gi ba essayé fi ñu bari dañu sisu genn rek lañu gis kon ndaw ñu lañu conseil nañ tok xaar yalla ta xamné yalla mo dina ñu inshallah rek dina ñu yakamti bi président gëné barké de mo ñay ñi ci lu gëna gaaw dina xol lu mu mëna safara lolu bu xalé am ci lu ñu japp tegg ci ne tamit yeen ñi nek ci gox goxani den jëne numéro vert yo xamné kep ko xamné gis nga muy yema dem ngeen yolé ko ñu am sax lu ñuy neexal ndax ñu mëna bayyi geej ci lo am lo ci wax lo dama sé contane man dal dama leen ñaanal jamm ndax man dama leen bëgg muy Ousmane di Diomaye dama leen bëgg man gi nga doomu adama ko sen ligé am yow ya ko ñakk sa bok kenn du la ko may ya ko ligé sa bok état de fait kenn kam na la am mal financier dama ligé ya gëm sa bok ligé ba yalla fekk ci la wa kon lolu conseil la ngeen déggé ko non comme ñi dañuy doga tok même pas 6 mois defa buñu ko fi ñu mu ñal leen bu ci kanam tok président genn na wax na légui may leen ko fi ak 1 an suñu tass 500 fi ak 1 an lé bu ngeen ñaké pex ngeen dem ñaani visa ndax geej ji mom du solution man mi tay gi buma neexon ne mën na dem geej ndax jang na ko uppo bu capitaine kon tay gi xamna luy geej mais pour le moment jamono bi mit na ci rew mi trop mais pap mod buñ ci joggé yow bi nga nekké doomu bawol joggé bawol né da ngay voyager pour ñew Dakar jamono bi ngay ñew am nga mitié ak bo bi nga ñewé fan nga jaar jamono yi may joggé Dakar di xamal bu ma joggé village di nuyu sama wa dëkk Mbadiam tuwé kala len talay bo mu fenn ndangal mom bi may départ fa bi may ñew ci cabaret la jëk nek la fay rew mu ju bay cabaret dënd la bi am permis c'est la même commencé dawal lolou mo ci bu ci Dakar mais bi nga dug sé kan mo la dawal ku ñu wax Ndiogou Ndiaye mo jëk dalal bigit ala fay mo jëlé fof ñew Grand Dakar ku ñu wax Maïssa Diam sama dum badjel sama ci moy mo ci mum la ko agalé bo le ko di nuyu kër gi ma nek mi kër la sun Cheikh Mbacke gene fam ni ndax mëna ñew depuis 2009 la ba légui ba mu duggé Dakar ba légui musuma xam ndox jar musuma xam lék lu yatti jar ko la lol dama len ci sank bu baakha baax tax nan tay fuma dem ci kilifa dina yi ñepp rañ na ma ndax ñom duma raan tay su mo ngi lol grâce ñom la ko la dama len ñaanal ñom di kiyé fi dék kilifa gi di señ Omar Mbacké di ko ñaanal guddu fan ak wér gi yaram sa xamanté ak señ bi fan la jogé xamanté ak señ bi dal fi la nekkal di raxas bo mais dama ko don señ ci ko defal mu seppu di wote pour ko raxasal ay dalam yoy mais man moko ma sañ seen ndax man dama gëm afri talibé man bo waxé mom man talib la bëgg do mais dama ko don seen défa ci kaw la toll seen ko mu sopp bu sopp di woté dama ñew jël ay dalam dara ko koy fotal lé bu mako fotalé après délé ko sama xamanté mo fofu la jogé fofu ngeen xamanté ci mom nga djéblu wala fekkon na nga am wasila bu fa fekk na muslim nak wa daru salam la wa daru salam ci xiyam djé buñ ci joggé lolu ñi ñew ci ciowu lamb jamono bi ciow li bari na digënté promoteur yi mbeur yi ken xamatul bop be genn gi après combat tafati ñu gis nga nek supporter tafati presque ci numéro 1 yi nga bok ci staff bi ci lepp
bo li xew stade sax yegg nako xana yow ya ci xusal sa bop bo ci baye dara dina am luma ci meuna wax ndax amna lima ci xam depuis bobu legi ñu gëf la nga def silence waxo fenn waxo ci media waxo ci groupe whatsapp yi jap sa jambour lan mo waxe ci ciowalu lamb ci tafatin man mako bëgg sa bop tapé mo ko xaliss tapé mo ko sexy man tuklul bo lay defal na bëtt bol mo do sama yaram te dama gis lamb affaire ci do yi am may dugg seen bëdd ko gis défa gis gaay nelawo yi ni koy nelawal ma xam suñu bëri bëri ma wara défa da ngay gis bu amé yenn signature sax man damay ublé sew téla dem do du mënu ngo fess parce que combat mu mujju bi ak balagay bi ni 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 jour tam xarat moy wala commencé dem essa barka alquran xam ñom fiñu mom ñom ta lamb ko xam na lamb yo dafa mystique ñu ñu xam lamb yi dimu démé biné suba le combat mais dama essa tu guddigi ba jappandi am fa ma ngi ci tan ak ben way bu dëkk bi ngi mu tuddu deureum mais ko wéñé fa toy mu tok ñun bi démé essa ma ko dégg mo am social mané do dakk wa ko defati ñu do social mané mo fa dess lool bu ko waxé waxul dëkk ñun bi dem social mané demul man ma dabal ak élément ak danku la baal man durma jaati sama diginaaw ko na mo bu togué wax lool waxul dëkk ta mom ñun bu démé ñu no wa geyé way mom ci la bok tafati ne dama koy massaw diko embrasser xamna lamb ji metna trop ci mom bama xam ko ba ni mo xaw ni lamb ji barki arkon ken mënu ko setan tele ba ni mo setan mo fu mo tok tele bu gëné dama koy pousse du mo setan mais man len la ko topé wallahi len suba suba bu nekk roi des sar na lu baye lamb suba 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 bu nekk roi des sar na baye lamb ndax man dafa am mo mebe mom ci mom yene bi mako yene moy bëgguma VIP lamb yépp bëré ba tek ngeen ku dëtt ndam na man donar roi des sar tank tafatine boba ñu nekku roi man lolay bañ ko la dama bëgg inshallah rabbi mu nekk roi des sar même day baye mu nekk ko paré ale ku ni taxawu ne nekk na roi mom taxawu nekk na roi lolay ko ñaanal lor nga koy ñaanal gaay ñu demone stade ma degg ci ño xamne sax nekku ñu ay mbeeru geej waye di dem di sotlé balagay lolu xaaliss la wala lan la xaaliss la gëmu ñu seen bop amna ci mbeeru ma ci xam yu dëkk yarax duma jappatu mais bari ñu ma sax xam guddigo man ma essat kay may wax ni kérok jalla bi la sol tak maskam yaakar man xamé moko tam xamé nako bari nañu ma ci xam mais mbeur bo fi la la koy waxé bis bu amé mbeur bu ma xam bark serigne touba duko dal mbeur bu dëkk yara bis bu amé mbeur bo xam duko dal man ma wax li da dem da na ma jalal lu nek ndax man damay sot ndax do def tabat affaire bu ma metti da ngay gëm sa bok sa gox ga yëkëti couleuram te bañ yalla walla yalla man ko mbeurum bawal duma top lijeenti wu ma wa mais da am ben mbir bo xamne mo ma jaaxal to mo ngi dox ci bir bawol mo nek ay bawol bawol yo xamne dañu nek ci bir bawol ñuy wote 100% bawol te ñoñu gëmuñu lool dem wëru ci ñeneen di xass wa bawol to bu guddé bo waré ñibi bawol ngay ñibi lool noko jangaté ñom liñu wara jangat moy ëlëk ñom ñu ñaanal yalla tay nek ci fatine nek tay na am noy taxawé tay ëlëk bo tolé ci fatine toll sa wa dëkk rek lay dar dé man bok man du mëna lijeenti mëna top man ginaaru bawol moma gëlal nagu nagu fenen kon bo dëkk bawol même boko leen igéri sax bu mu taxay xass mbeur wiina boko dëkk bawol so mu ndara fatal madul mais duma xass mbeur dëkk bawol lu man xew ñoy and ñibi wat bawol lu man xew ëlëk bu tollé defal ni toll da nga ñaan bawol gi prop lu boba te man boba ko mo digal lu top dama na da nga ci su drapo wa mais gënwal gi yépp nako ñaay mbeur lima ci ñima ci gëna xam nako ñaay mbeur mais dañoo wëru ci ñeneen bo paré lo soxla bir bawol ñu indil lako defal lako lol ñun ñu am fulu ñun bawol bawol ñun ñu am fulu est ce mën ngeen ko xam mën ngeen leena gis baña man rañé am nañ ci wax bu ngeen xam ne ñi mom fi lañ far mom mais bo jangat yi aduna loy gënd dem di gënd xam say nit ak say ñi la yaqal man gaaj diga ñu mutafa goga diga mais wallahi wal asmalal gën lamb ji xamna ci lopp ni billahi wal asmalal gën mako waxal nga ne dedet man ñu jaral bu ci kër sama auto di sol sama essence top bu digi dem essence man xamna ma lim du muti essence man xam nga lu essa to combat bi ko waxante fa do ko ñak ma le direct barki alquran wa mais amna ñetti dekk yo xam dañu doon sot le wage joy parce que deg na ci wa yara deg na ci wa pikin te yow mi demone di japante ak ñom buñu gor la jaas yow rañe nga leen bu bax yara neena du mu tuddu ndax la tuddu daf na won moy lol mais neena bari na ci mbeur yu ma xam bu baaxa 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 baax
tay buñ taxonté mo né diw yow sa bok diw si nga bok man ragul moy man ko yalla sun borom ragul moko man awu muti tukay bak sayidina muhammad man dong tay mëna manté dem pikinté lembu luma fekk man ko jël pour wala man lepp lu may def man la engagé man pour man dooma adam mu ragal bo ragal ya ragal yalla dina sank mais pour mu dudd seen tour lu yom la ci man mais aduna mu tul kan man dox ñu dem mais dañu gis jamanu bi ben promoteur bo xamné bawol la dekk bu bari chaque jour day genn di sani wa bawol ay xéer kok dafa ciub drapeau kok dafa ciub drapeau bu fekke mom bu gaay tu ko yobou dubai yobou ay canada yi xagn mom motax mu jaay drapeau mu jaay borom mais fallu njaay mang koy ñaanal ko dafa nak wërkeeram ak jéssen diko wax ne ko mom mi attaquer fallu njaay nak genn wax lu ko neex tontul ku la jox lu lo ta wax say boy ngi ni ñu bu féké da nga jox pour défendre nit yak sa morom nit bu xamni bor bor pour yow ñu parna pour jamar lo yow rañ de yow ak ko man doon nit da ngay gëm sa bop lamb ji bayyi kenn momuko promoteur seen xal lan yor ku soot xal ci ko na promoteur bu ci yakare ya mom lamb yi wala lo wax lo lo bëgg doon am sa lamb ji ya nga nax sa bop ñu duñ top kenn dila ciop ñu duro gëm sa bop ay bor bor la bor bor ku ci gëm sa bop bay top soxu nit ko sa affaire la na gëm seen bop da xamna da bor bor la ñu yor we ñew Dakar gi di jaay sa ngor nak alal dara jëralu mu ko ko na fallu jaay ñalé attaque bu leen tontu yow am nga ñu tontu tokal diko sétane ñun sa fani ciow li bari na de waaw duma boyu kenn sama boy lañ bo paré dem di géré ño xamné bokkuñ ci combat bi dara nga né combat bi bëreu mo nak tafati da am yeneen boy yo xamné né ñom la doon bëreel loolu da melni toñ lay nulo ndax yaakar na nit ki su ngeen amé takusan bo nga daan ko ngeen dem ba dernière jakarlo joxante ay loxo balante ak kenn ku ne dem pour man nek ci ginaaw bi di ci waxat amul chance motax ma la bo sekk da nga sekk gor sekk ak nit ku am coloré ndax ñak sekk gor mo ndi wax lo defari bo paré wër ko di moma jappalé ko ëlë nañu dana la ñëmé pour jappalé la wala jigañ la ben affaire la bëgg nga xam ko amna ben dëkk na buñu langal nak barké sé yow xala bis buñu fekk ko mo bëtt seen kunu man mala ko bu ñu fekk ko mëna bëtt seen bon du ñibi waat ñom dañu jog di xass bawol bal ta bu ñu yak lu ñu yakkar ba lu ngi wuté ji ñu xamal lepp ñek nak boy xass dekkam da xass bawol bal war barim du wuté ay ñaan mais est ce que sérigne yi nga xamni dañuy gis ñom ñuy xass bawol bal ba paré dina fa lañuy jëlé ay vidéo fi lañuy jëlé fé lañuy jëlé même pas bu féké né vidéo yi joggé wuñu bawol est ce que jotul ñoy jël seen mat way pour buñu fa ñëwaaté ñu won len ñun ñi kat ngor lañuy dund te diiné lañu xam kon kenn duñu yaq ak suñu mbokk ñom li ñu wax ni Serigne Joy man na ma kitabu ñu yegguñu ko ko man ma la ko wax ndax dekk bo am ci dekk bo ma damay na xam ci diiné xawma len ci war xawma len ci ay jaaxal mais wallahi wala sama dalay li bu ko yegguñu li ñu wax bu ko yegguñu bu fa rebeti du la ñaan ak lu man yor nak ndax ñom duñu wax ni xaas dina fekk parce que ne baye borom xam xam lañ won leena baye xam xam bu woor kon ñoom alal jaaxalu leen kon ñoom lepp lu ñu wax nañ koy xolaat ta bayyi jaxase be est ce que nekul ne ñoom dañ leen na daam bo pare bu ga gestu at tas seen ande parce que lool lool lay ñu roko waaw sëriñ bi nga daan dem xaaliss bi nga doon jox man la ko doon saraxal man la ko doon def te ay seen vidéo ñu ngi ne ak man ma tey est ce que lool nekul ne dafa bu ga dox ci seen mayen pour ngeen jaxaso seen biir mënu ñu ko man dal tabatin lay ko so ben affaire bepp sëriñ bako doon ñaanal bu ko bayyi combat bi wax ni buñ taxu baye ben serigne bako do ñaar fepp fum daan dem na fa gëna tek tankam setan waxul deug ma yak nak mais amna bi boko dé baye tax wala nga do sa bu yak dana lay jaxé sey nit man li ma koy conseil moy bu mu leen déglu fepp fum daan di fa ñaanal na ko di fa dem yak na ki la yak di lay ñaanal du dem heure bi ben combat ñew mu lay jaay wax na yenu manam comme niko fallo ndjay wax nak dégg na ko fallo ndjay dama ko contente mom ndam boko yone mo ne mo sa poste do am stress ci bir lamb da ngay tok tam dama ngi mais di jiko ko moy tok yoy kon nam ni nekkun ci loxom mom day wax ngemb na mbeureum indi bo nya japp ko taxan taxan ya daan mu ngemb indi bombardier daan mu ngemb indi am sen daan yalla ñew mu daan ñu mais bu mu ko ndamo li ci kanam ak lay xam nak après les comprendre bo pare ñaar yoy yep mu mayat len revanche perte wat ko mais yalla boko tudun ci ñun dafa tabatin du nit ku ñakk joom bu ñu ku yafus bo xol combat li ci xew nit jor seen bëd du xol yépp xam na tabatin ñewut wa ben affaire jaaxal na ma nak manam tay gi mbeur yi nek ci lamb yépp vip kenn ku ne dañ la daan ñaar yoon ba la gay momu ñu daan ko kat parce que dañ ka may revanche ci amas sen daan ko may ko revanche ci bombeur ci daan ko
légui ma gis ñu daan seen tafatin rovan ñep ne na bay na bay lamb ki defani ki defane est ce que lool noko jangate to mbeur yep ñu may len rovan daan len pour lan muy bay lamb man suma sen tay suñu bikke mo fa am tafatin buy fay ko genn ngon ay 100 millions suma sen tay man ko suñu bikke manam nit ku ñul mo soxor ñi doom adam do ko tek beut wala limay ko tek beut tafa mom la yalla tek bol mom la yalla jittel bol lan ko nangoo man mi jamna salam suma sayen tay fi tabati dag ma ag fa dem ma baye keneen non kon tabati la am nañ ko jappate baye ay na tek ngeen mo dem baye tabati ñata la tok daan won 10 ans tok daan won waaw ñep daan ci ko am daan wat waaw am ma seen daan ba la ke tabati defu ñu daan ko ak la ma ñaan bo ñaan ko daan encore non bomba di non kon tay bu da ba la ke daan tabati dina tabati tek ngeen mo bol bol nañ gëm seen bop te baye wax yi ni wax ñun tabati lañu am nan ko pousse ba kéré mu tek ngembam ñu japp relief ndaw ci souf di jox mané baaw la am xew mo ben mbeur baaw nak mais mbeur mo sa xam ngay ngañ tafati li nek bol bol so am mbeur mo xamant dina la jaay du mu la ko neub mbeur mo ci deug ngay ngañ tafati da mbeur mo xam so ma jaga ñama jaay la tafati la mo gëna mbeur mo ma dem baaw la mo non ma la ko wax légui lo mëna conseiller promoteur yi parce que mbeur baaw li instant yi ni dañoo rafle promoteur te promoteur yi gëna bari baaw bo yaangi joy amuñu combat ci média yépp lañ koy joy nak promoteur yi limay ñaan moy Fallou Ndiaye ak Gesset ak Assane Ndiaye ñom jaañu seen drapeau ñom la xam prime dañu gëm seen bop dañu la ko ci kenn nan manko ñom fexé te combat yi am doole dara ne mbolo moy doole ñom yaaka na bu mbolo boole seen doole combat yu dekk wi mbëgg dekk mëna ko dekk combat haru wa resalen wax bu mbolo ñom ñet ñoo war ko mëna dekk dego ndax no neen ñet ñu and mo gënal fukuy and te deggum kon ñom nan bolo fexé boy bawlu jox waré ko tay mbeur yépp balé yi mbeur yépp nak ay commandé do dégg ben bol bol bu ci teug wa surtout lolou boy ya tay yalla xamna bari balé yi balen ci boy mbeur balé yi bo len borona bol bol tay wallahi bol bol dal lepp ñoo ndax bari ñu la gëna capable mais dara am promoteur ñu ne wal musul problème bu paré bol jappalé ba demu non tax da nga gis mbeur bop ni day xey bëgg liggéey bëgg dem entraînement bu amé commandé moy bëgg dox bëggum yépp bu sék mbeur yi bari bari fu la né présence kon ñi nga xam na ñoo nek bawal am yenn ni na dimbali mbeuri bawale nit ki bu japp ne ki day fay ko 100 millions rek waru mako mëna dimbali 100 millions yoy bu la waxe lam tay fere lepp su pare dafa ay borot ci fe wa to couleur bawal lay défendre voilà kon na leen jappalé te yalla tax ab rew mom air buñ ko déggé fu sori rek mbeur ak promoteur mbeur ak ki bok nañ ci politicien ñaar yow mom koñ buñu dëkk rek lélé dé ngay dégg turu dëkk bobu non refé dé ni fo turu dé ngay dégg refan tafatina tax jogamaay bi tiat bi tiatal bu ne jogamaay ñu dekk tafati la dekk kon nak lesa lola day am lu mi laas ci dekk sama dekk ak ni tay ken xamu ko tay suma ne bañante ñu bëgg ko xam tay bu yalla dogal tay mu nek fi tafati nek tay ma ag fa ñepp dañu xam fu bañal ko la nek bu nek ci dekk lola yëk di am gox tay bu ne geejë way tay amna mbeur yu fay tum gëna pikinte amna mbeur yu sa xel day am ci mbeur yu dem tay bu ne bawal tay sa xel day dem ci tafati daw da nga refal kona bol boy na gum sen bop jappale tafatin mu fekk du ko roi bi bawal man lol la fay ñaanal diko ñaan bol bol yi ta bayyi waxu yaq yi ak waxu soxor yi ay na tek ngeen ma yoy ay deuxième la waaw